loxo sëriñ Yuusufa Jeen moom ñu seqal liggéey bi muy liggéey bu am solo muy liggéey boo xam ne dana dimbali ci sa wér-gu-yaram waaye ngànnaay la loo xam ne ku ko làmboo ku ne rek léeg-léeg nii ngànnaay lu wóor la daal ndax ki lay gis mën na laa xeeb wala mën na laa taxaw te mu ci bëgg a xotti sa sutura waaye bu boobaa mën ngaa jëflanteeg moom noo xam ne bu doonee kuy jëfandikoo xelam dana dellu gannaaw kon am solo la te bokk na ci ay njëriñam dana tax nit ki gën a sawaral xelam dana sawaral yaramam dana taxit dana mën a dékku ay coono dana mën a jàng lu yàgg mën naa guddee jàng te du gëmmentu waaye mën naa jànkoonteeg coono yu bari te du ko yëg kon njariñ yi bari na kon lu am solo la kon ñu ngi te rawatina nii ñu koy defee nga xam ne dañuy sàmmonteeg jullit bi di sàmmonteeg li mu war a sàmmonteel yar beeg lépp kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñaan yàlla defal leen ci ak jàppandal la ngeen ci bëgg ci gën a teg ndaw ñi ci yoon ak gën leen a jàppale ndax ab moyen la boo xam ne day liggéeyal kii yu bare bari dina liggéeyal xam-xam dina liggéeyal nit ki ci wàllu wér-gu-yaram dina liggéeyal nit ki ci wàllu xelam dina nit keet lu muy dal gi muy am ak lu muy dugg settantal jëm say am kon am solo la kon ñu ngi rafetlu bu baax Yuusu ak ñi mu ko àndal ñi mu bokkal liggéey bi ñu jógee dégg nañ ko léegi ñu jógee Nayoobe ñu jógee Maka Barage ak yeneen gox te lu mel nii nag lu mel nii léeg-léeg di daje fa rek ci barab dana tax ñu gën a xam solo si rawatina yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen ci dana taxit xale yi xam ne benn lañ dañoo war a bennoo dañoo war a jàppoo gën a bennoo ñoom ñu ko seq dana leen gën a boole dana gën a taxit ñu xamit ne lii ab jumtukaay la rek booy jëfandikoo maanaam du lu nit ki di ko wane koo dem di ko wane waaye nit ki loo man wala loo xam soxlawul dana taxit ñu xam ne nit ki loo man wala loo xam soxlawul nga koy wane ci jamono gi ne saa yoo ko soxlaa daal ñu xam ne lii mën nga ko loolu mooy li ci ëpp solo waaw kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum. jërëjëf kon ñi ngi sàkku fu waaye toll rek nga teewal moom sëriñ bi ñaan ndax ku ne xam ne ni amul benn jot waxtu wi ñu toll nii mi ngi jëm fu sore sori jëm ko tey jeewal kon lii ñu am ci temps lu yaatoo yaatu la lu rëy a rëy la
kaddu yi mu yëkkati it kaddu la yoo xam ni ñun karatéka yi moom xam nañ ñun kaddu yu am solo moom duñ ko sànni niñ baaxoo suñuy daje kaddu yu am solo fuñ ko dégg duñ ko sànni dañ koy teewlu sekk ko di ko jëfandikoo kon yaakaar naa ñi fi teew ñëpp danañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax karatéka yi ñi dul karatéka ñëpp am nañ ci wàll kon kaddu yi ñu bàyyi ko xel bu baax ci li mu wax ci wàllu yar beeg wàllu sàmm njullite geeg wàllu bañ koo def ngànnaay yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyooleeg ñi nga xam ne ñi ngi fi ñëpp bari nañ xam naa ñi egsi nii mooy waa kër sëñ Mamadou Konaté sëñ Ibrahima Konaté ak sëñ Saliou kon alhamdulilah nga xam ni kon ñu tàllal rek ñu tàllal sëriñ bi def ñaan ndax day daal di wëlbatiku nii ne ñëpp bokk tàllal kenn ku ne fas ci li nga bëgg mboolem ñi ñu dara jaale bis beeg yëpp sëriñ bi ñaanaaleel ñoom it jàpp nañ ci bu baax a baax a baax sëñ Abdou Khadir Lo moom it wax dëgg yàlla taxaw na ci ab taxawaay bu baax a baax ak soxna Kiné taxaw nañ ci bu baax a baax soxna Mati Kenn waaw ak Fatima Binti Rasul ñoom lañ ko dara jaale waaye jàppale nañu xale yi bu baax a baax a baax ñi ñaan nga ñaanal leen ñoom it li ñuy yëngu yàlla defal leen ci taw kon bismillah ñu tàllal sëñ bi ñaan